abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. gaay ba tey ñoo ngi ñëwaat di ànd ak yéen si fi ngeen ko tàmm di ko seetaane ak Salam TV di leen wax tamit dañuy bàyyi xel doomu dëkk bi ñu ngi liggéey Capa TV Salam TV lu ñu bëgg a xam si combat Bébé Ama open press entraînement yi ñu ngi si jàppale di ñu ko wan kon mbokk yi dee leen abonné si liggéey di jàppale doomu Yaraax yi ndax ñoom it ay doomu dëkk bi lañ kii la Bébé Ama doon wax kii mooy Fallou Bougane moom dafa doon làqatu ndax kersa la bëgg waaye amul kersa maa mu xamante ne Fallou noo waajalee sa doomu nday Bébé Ama sa rak sa xarit sa mbokk wax dama leen gis ngeen ànd ba Bawol maa ngi leen gis Bawol loolu fa doon waxal waaw. waaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sant sama ñaar waay sant ñëpp sant waaye rax sant waa Bawol waaw am moom sama nit la sama lépp la daal sama seex la sax mun naa ne yaa ma gën a xam lam dafa métti te lam du caaxaan yaay dégg lam du caaxaan di lañ ko doon ñaanal li taxoon ñuy rey suñu bopp di am di dem di ñu entraînement def lépp ak luñ ci mën dinañ ko ci def ndax suñu nit la ñoo ko moom ñu ñaar benn lañ maag Ama si yaa ngi dégg voilà man bésam moo ma gënal sama bés. mais Fallou tey su ma la gisee tey stade du ma gis arbitre sifflé nga xaw a mel ni lu muur sa kanam. non maanaam ñeental ko rek lam dafa métti. xam nga li ma la ak fi ngeen jógee voilà noonu la demee nag kon ñeental trop waaw lii rek lañ mën defal maanaam mooy ndam góorgóorlu yàlla saa borom may ñu ndam loolu lañ doon ñaan yàlla saa borom defal nañ ko. tey daal moom maa ngi la gis yaa ngi ànd ak Ama si stade bi fu ne. versaire sax dugg ngeen fa. fu ne rek topp naa la ba si versaire maa leen di gis. dafa demee ndam lañ bëggoon rek. waaw foo leen teg seen bët. waaw li mu wax ni jaadu na Diop moog Diop jaadu na. borom soob jaadu na barke sëñ Fallou jaadu na. Diop daa daanu ñun daan lañ def nii ñu ko la def te lamb ju garaaw la loolu Ama booy Diop lamb ju neex la lamb ju jaadu la wala déet pourquoi pas non yaa garaawul am mbir jaaxalu ko li muy daj néew na moromam mu koy daj ñuy daw booba tey mu ngi ñuy daw si défaite la jugee si victoire lañ jugee dañuy jël ñu bëre ak moom Mor Kankang moo ko daan waaw ñu daan Naaru Sogas kon ñu nag moom yoon la quoi di lancer wala benn message tamit gaan mooy maire année dañ jàppale suñu mbëri tey Ama kenn jàppale ko si billet si dara ñun ñii ñoo doon dugg si dëkk bi di ket pour ñu jëndal ko tige combat bu jotee dañ see war a jàpp jëndal ko ay bolok jox ko booy dëkk bi ñu dem lu jaadu quoi mbëri fii ñuy jàppale ay ñoom Moussa Ndoye war nañ nga mën jàppale ay Bébé Ama ndax ay booy lañ quoi nekk si dëkk bi ñun tamit ay doomu dëkk bi lañ si dëkk bi lañ dëkk ay Alsane Thiam doomu Yaraax démb woo nañ ko téléphone mu waxoon dinañ jëndal bolok ba léegi dégguñu ko message yooyu tamit dafa normal ñu koy lancer quoi damay tudd turu ñëpp politiciens yëpp di fi ñëw ñoom ñëpp ay Alsane Thiam su élection jotee ñëw fii di ñu bëgg a rey kon combat bu jotee bu ñu la ko waxee nañ ci taxaw jàppale ñu ñëw jëndal ñu bolok yi jox booy ñu dem stade lamb dafa métti. jaajëf Mbës gars yi su ma déggee wax ji Bougane. waaw. dama ko ñeental dama ko yërëm lam dafa métti maa ngi door a firi quoi comme ni ma amee ndam nii laay door a firi parce que sëñ Touba moo doon bëri waaye man dama yenoon combat bi trop voilà lam dafa métti no maanaam chaque jour rek am moom gaynde la der la am ñi mu daan ñoo gën a garaaw Naaru Sogas mii nii. mais Bougane dama gis Ama li mu jógee si combat bi am defet après dafa am coow bu fi am noo leen dundee coow boobu ak seen préparation combat. xam nga am moom mën na ko xas ñaar mbër moom li ëpp fa la te ki ñu nekk la ñun muy Weuz Diambar mbër moom mooy premier entraînement xam nga am du mos a ñëw sa ñëw sumé ko nga neen lii wala laa ci ki ñu nekk la ñun moo tax ñu koy sant bu baax Weuz Diambar lépp moom la. mën nga noo wax leneen mbir Yaraax waaye doonu gis tey maanaam naan kii nekk ci état am combat ak ñàkk am combat chaque jour moom dañuy pare
si yaa ngi dégg li ma lay wax. dëgg la voilà am na mbir fekk amuñu combat duñu entraînement chaque jour ñu ngi ci man maa ngi toog rek di xaar yàlla ku ma am ba mu ne ba xel bëgg a dal yaa ma gën a xam. waaw gars yi may lancé waa message tuuti tamit mooy mbëri bugaan ba mu bëree benn combat ba léegi mi ngi bëgg a am combat saa yu ñu taxawalee combat mu yàqu si booy boo xam ne xale bu ndaw la man maa ko mag mi ngi entraîné mi ngi entraîné li ko war yëpp mi ngi koy def si làmb gars yi wala waxatuñu làmb ba bëre naka morom mi jël bëri na ay morom si làmb ji gars yi mais bugaan est-ce que yow yaay daw bugaan mu delloo avance moom delloo avance li may daj nga wax delloo avance li may daj si entre yow gis nga li may daj kii doomu cakalaan laa mujj bëreel waaw ñàkk maa ñàkk waaw boobu léegi maa ngi toog maa ngi lii léeg-léeg ma wàcc dugg ci mbapat yaa ma gën a xam dama mën xaw blessé tuuti sax moo tax waaye incha allah ñu ngi waajaat nii pour bu ñu bëre tamit ñu ngi ci àll bi rek compétir waaw ñun moom tooguñu moom yaa ma gën laa ma tax ñu bàyyi suñu lépp waaw ñu liggéey benn te dañ koo bàyyi ndax lam amour bee ñu sonal voilà non maa ngi toog rek di xaar gars yi rootul yaa ma gën a ko tur rek ay boy pa bari yëpp combat la nañ ñu jël ñu maa ngi toog rek ay boy pa bari maa leen déglu am na si yaakaar daal ci li ñu yaakaar nii fekk 2 semaines sama combat na taxaw am naa si yaakaar waaw incha allah ok gars yi ba tey moo ngi noonu ak Salam TV Capa TV waa Yaraax Salam ñëw na Capa ñëw na indi nañ leen lépp départ beeg préparation yeeg lépp ñëw na di leen ñaanal jàmm yàlla dem ba def ko ay télé yu mag a mag a mag a mag ngeen nekk fi di bëggal dëkk bi yàlla na yàlla jàppale taxaw leen ca kanam Salam TV ak Capa TV Yaraax yaa tout lañ wax. ma lancé benn message te di wax tamit waa Yaraax quoi ay ñoom Diop doy seen waa dëgg dañ leen di jàppale waa Yaraax war nañ ko mën a def quoi pour suñuy mbër tamit dañoo war a bëre stade fees dell ndax Yaraax dañoo bokk si làmb ñëpp benn lañ di nuyu tamit sam papa Moussa Ndoye gis nañ lu mu jàppee si combat bu baax a baax a baax di nuyu wës jàmbaar ak ñëpp di nuyu bugaan mi tamit foog ama combat bi ñoo doon nekk suba ngoon di fanaan ak lépp di nuyu góor tamit bu baax a baax di nuyu tamit Issa mi bu baax a baax nekk fi woon daa demoon voyage waaw di nuyu tamit booy Souley moom doomu ama la quoi moom xam na di ñaan tamit gaan ñuy jàppale ay ñoom Diop waa Yaraax génn ñun am nañ ñoo xamante ne ay kawmaan lañ dañ génn jàppale suñu mbëri mu dem tukki combat am bii di ñëw war ko fekk fii da ko war a fekk kaw mu préparé ko combat am si kàttanu suñu borom laaj ci ponkale incha allah rabbi foro ko waaw ba tey ñu ngi si buntu kër Télé Ama Ama